loolu des yëpp ñu ngi leen di nuyu góor jigéen mag ak ndaw sant suñu teewaay fii ci yàlla sant yàlla suñu teewaay fii dëkk bu ñu yàgg ñëw dëkk bu ñu jaxasoo ñenn ci njaboot ki fi nekk waaye lii nekk guléet tey jógee ci Cheikh Moussa radiyallahu anhu jaar ci Cheikh Ousmane Seck mi mu jot si ko ay mbokkam ñu nuyu itam Cheikh Ousmane Seck mi nga xam ne tey moom moo aaye moo woote ay mbokkam wuy si ko ci fànn yépp na ci diine ci tarixa ci meen ci deret ñëpp wuy si ko tey wala boog ñu bari wuy si ko tey te mu oo leen lu jar ñu oo nit ñi ñu wuy si ko lu jar waa ji wuy si ñu ngi sant yàlla ci loolu woo nit ñi bari na waaye yàlla nga leen wooyee lu ko jar nit ñi wuyu ji bari na waaye yàlla nañ wuyu ji lu ko jar sëñ Ousmane woote na ci lu ko jar waaye nit ñi wuyu si nañ ci lu ko jar yàlla na yàlla sàmmal ñu lépp lépp rafet lépp yegg ci jàmm te lépp nangu yàlla ñu yàlla kilifa yi ñu àndal moom xam naa foog naa ne dana am ñu leen présenté bari nañ samay rakk samay doom suñuy magi taalibe suñuy mbokk bari ñu nga ànd ak ñoom ji jóge daaru ñu jóge yeneen bërëb ci biir Saalum ci Ndakaar wala boog ci réew mi sax waaye du ma mën tudd kenn ak kenn benn par benn waaye dana am ñu xam ne bu kàddu gi yeggee ci ñoom dana laaj ñu président la ndax bëgg naa ko tamit nag sëñ Ousmane ñu ngi lay nuyu sëñ Ousmane ñu ngi lay ndokkeel gannaaw bu ñu nuyee say mbokk lépp foog naa ne say mbokk yëpp foog naa ne loolu moo la gënal sax xanaa njëkkee ci yow ndax nit ay mbokkam la am te wan nga ñu say mbokk itam wan nañ ñu ne yow lañ am ba ñu ñëwee démb ba léegi ñun fii la ñu fanaan waaye démb ba léegi ay mbokkam dañuñ di ñu fekk ci bërëb ba fii ñenn nit ñoom ñoo bokk ak ñoom fii kaamil yi ba ñu xat mu soog a yéege soo ba léegi noonu lay mbokkam gàcc ngalaama liggéey nga waaye say mbokk am nañu orma yal na yàlla sàmm leen te sàmm ñu la sëñ Ousmane nag tey dafa am ay gan yu xam ne dañ ko wuyu si ci benn baat muy baatub laa ilaha illallah mu jëlee ko fan Saalum ci fan ci daaru kon moo xoroja Cissé ci kan ci Cheikh Moussa Sène Ndiamé daaru mi ñu bari dégg ci réew mi ak biti réew di yëngu tim ci lu xam ne am nañ ci ñum leer waaye am na ñum lënt Cheikh Ousmane Seck bokk ci ñi ciy yëngu tam leer leen su wootee fii tey woo ay mbokki taalibeem woo ay doomi sëriñam ndax dafa baax rek am orma ku muy présenté dafa ne kii mooy suma sëriñ doomi sëriñam lañu nga xam ne ki ñu yar moo ko yar bàyyi ñoo ak moom mu ànd ak ñu ànd ko rafet bu mucc ay mu oo ay mbokki taalibeem oo ay doomi sëriñam ñu ñëw ngir lii mu xam ne bi mu ko jëlee ci Cheikh Moussa ak léegi at yu limul mu yàgg koy wax ci dëkk bi dund ko fi tey am ñu ko fekkle si ngir seedeel ko li mu nekk ci kanami mbokkam loo rek kay tànt bi loo rek kay tànk ñu ngi balu ñëpp ak taa yombul yaram yi sedd te jox ngeen ñu seen temps jox ngeen ñu seen jëmm jox ngeen ñu seen xel di ñu jox seen nopp loolu yàlla rek am fay ga yàlla na leen yàlla fay su ko defee man dama mos ñëw fii benn dëj soxna Adama Ba xam ngeen ko yéen waa dëkk bi di goroom waaye di waayam moom sëñ Ousmane bi ma ñëwee ci dëj bi bañ jox ma kàddu ma waxtaan ba noppi benn waajuram moom sëñ Ousmane bu góor gu mag la woon boobu wàcc bi ma waxee ba noppi daf ma ne Saara de
xam naa ñu bari xamuñ Saara ay dëkk moom Saara la ñuy wax mu ne ma Saara bi muy dem daaru jàngale taxu ko ono dem daaru boobu lii mu ñu indil moom la ñu jëlile woon ndax bi muy jógee fii di dem amul benn moromam bu nangoo jógee fii ci jamono dem Saalum mu ngi wax léegi ci kër ga ñun demuñu ci thème bi ñu fi dajal bi waxtaan bi am na ñu koy saytu suñ digganteeg sëñ Ousmane ak digganteem ak Cheikh Moussa laa bëgg tuuti leer ci waa mu ne bi muy jógee fii di dem Saalum amul benn moromam bu nangoon a jógee fi mu dem Saalum moom daf may wax léegi dafay waxtaan léegi ci néeg ba mu ne bi mu jàngee ba war a gën jàngale ji yàlla àttee daaru la war a dem bi ñu xoolee daaru ci carte bi gisuñu ko ñu ne mu ngi département Foundiougne ñu xool ko ci carte département Foundiougne bi gisuñu ko ñu ne kon dëkk bu tuuti la ba muy ñëw daaru kon neexu la dem amul yoon amul courant amul ndox amul lenn lu xam ne nit ku jógee fii dana tax mu tam fay nekk waaye daal li góor gi waxtu loolu am lii mu fi indi tey te tant bi nekk seede ji nekk jëmm ji nga xam ne gët mën na ciy tegee loolu war loolu Ousmane Seck yàlla jëlale fii yóbbu ko Saalum mu Seck Cheikh Moussa radiyallahu anhu waaye nattu Cheikh Moussa ba yëg ne li muy ut li nit war a am te mënu ko ñàkk ci jëmm ji la ko yàlla defal mu jaayanteeg jëmm jooju Cheikh Moussa alhamdulilah bi yàlla nangul ko jaayanteem la mu bëggoon Cheikh Moussa lépp Cheikh Moussa defal wax na ko léegi ay mbokk na lépp lu ma am ci yàlla lépp lu ma xam ci yàlla fu ma mën a yegg ci yàlla rek kii seen waajur moo ma ko defal te mooy Cheikh Moussa loolu nag mu diggaa léegi njàmmante indi ko ci mbokkam moom lañ bëgg a bàyyi tey fa tabaarakala kàddu yi ci ñu xam ne nii dinañ ko mën a seedeel sëñ Ousmane ci kanami mbokkam ñooy wax nit ñi lii nga xamee ne lii buñ ko yóbbaalee seet ko seetantal ko man ko peese ko ci alxuraanul karim peese ko ci waxu yonent bi peese ko ci waxu sëñ Touba peese ko ci waxu Cheikh Moussa peese ko ci waxu mbooleem borom xam-xam ku nekk am na xel soo peesee di nga xam ndax la nga jàppoon moo gën a kawe mbaa moo gën a suufe li nga fi dégg man boobu itti laa amoon moo taxoon ma ne naa xaar ba ñii waxtaan ba pare ma soog a présenté nii waaye ginnaaw defee nañ ko nii ma bëgg présenté ñi nga xamee ne ñi fii ñooy samay bokk ñoom laa dëkkal ñoo nekk ci dëkk bi borom dëkk bi représentant bi gis nañ ko chef de quartier yi fi nekk gis nañ leen imam yi fi nekk tamit gis nañ leen am na ñoo xam ne jóg nañu te loolu laa ci doon daw tamit gis nañ leen képp ku fi ñëw daal gis nañ la kii toog nii mooy imam Pouy mooy imam ratib bu Diass moo toog nii mooy imam ratib bu Diass waaw kii nii présenté nañ ko fële ci kër ga mooy suñu maire bi mooy maireu Diass tund bi nekk fii yëpp moom moo leen ilif moom la yàlla def mu yilif leen ci wàllu administration ci wàllu nguur ñoo leen di nuyu yéen ñëpp fàttewuñu kenn adjoint yi ñoom ñu ngi fi tamit ñii nga xamee ne ñii ñoom laa bokkal jàkk ñoom ñu ngi fi ñi ma bokkal quartier ñoo ngi fi sànq wax naa leen ne chef de quartier yi ñu bëri seen naa leen fii kii toog nii sama wet ci la bokk waaw ma leen xamal ne seen teewaay bii rafet nañ ko lool sant nañ leen gërëm nañ leen sas ngeen ma sas bi mooy lan mooy ma oote ngeen ñëw uyu si ma munoon na bañ a am ndax dëkk bi yemul nii te jàkk bu nekk Diass joxe naa fa lettre invitation wax imam bi pour mu yegal ko waa koñ ba yëpp donc bu fekkoon ne waa Diass yëpp ñëw nañu
tànt bi sax duñ fi xej waaye li fi nekk nii doy nañu sëkk ndax li tax mu jooñu mooy ne ci la ñu jëlee ci Cheikh Moussa xam nañ ne ku fi teew yàlla moo la fi indi ku fi teewul itam yàlla moo la ci boolewul rek ñun foofu lañ taxaw xam nañ ne yàlla moo fi indi ñi fi teew xam nañ ne yàlla moo ñi ñëwul xam nañ ne yàlla moo leen xañ jeetaay bii waaye ñi ñëw ak ñi ñëwul yëpp ñoo leen di sant di leen gërëm parce que ku fi ñëwul ku nekk ngànt moo tax yow ñëwuloo xam nañ loolu te ngànt yàlla moo koy teg nit waaw loolu xamee nañ ko bu baax a baax ndax ci lañ ñu yar Cheikh Moussa ci li mu ñu yaree mooy li sama maam yi daan wax naa ko fi am ku ma attaqué mais suñu maam yi xamuñu woon kii nekkuñu woon ay jullit suñu maam yi lu ñu daan wax dañ daan wax ko seng waxuñu ko seen de du seen seng la ko seng mooy lan mooy yàllay kese yàlla moom àdduna moo ko bind ci coobareem li fi nekk yëpp moo ko fi def ci coobareem lu ci nekk lépp lu ci nekk na nga mel yàlla moo la melal noonu fa nga ne yàlla moo la fa taaj la nga fay def yàlla moo la koy def loo amul kenn koo xam ne mbaa lenn loo xam ne rëcc na suñu borom amul suuf si li muy ngand yëpp par benn pepp la pepp bu ci nekk fa nga toll ci suuf si yàlla moo la fa taaj moo la fa melal na nga mel moo la fay liggéey loolu la nga fay liggéey garab yi ci àdduna bi yëpp ay xob lak la ñu fees mais xob bu ci nekk fa nga cappee yàlla moo la capp foofu melal la fa na fa mel bàyyi la fa ba saa yu ko soobee mu jëlee la fa melal la neneen njaame dafa daan wax ne yàlla soppi ak toxal la baaxoo te loolu mooy dëgg waaw kon dama ne woon du ma wax sax ci xam-xam ndax gan yi fi ñëw laa bugg ñoom ñu wax ci xam-xam man maa ngi dëkk ak yéen nekk ak yéen lu ngeen fi dégg loo xamee ne lii des na leen leer gan yi dinañ dem bàyyi ñu fii na ngeen am fulla laaj ma ko waaw na ngeen am fulay laaj ma ko man waaw su ngeen ma ko laajee di laan leen ko leeralal waaw kon ci présentation yi ñii nga xamee ñii man tudduma leen duwut ne dama leen a ñàkk a gis naa ñëpp te cant bi bu taxawee tey yàlla ci yéen la ko jaare ndax fii nii ñii indi nañ ci seen kàddu yoo xamee ne yii daf ñu dëgëral ci lii ñii indi nañu seen poos ñii ñëw nañu indi seen poos indi seen jëmm toog déglu maa ngi ñaan yàlla nag mu may leen dégg ak topp loolu ñaan naa ko yàlla moom waaw ngeen xam ne nag sant naa leen gërëm naa leen yéen samay bokk yi sagal ngeen ma man ak taalibe yi fi nekk yëpp sagal ngeen ñu bu baax a baax yëg nañ ko nag waaw yàlla dafa wax ne su fekkee nit defal na la dara soo ko mënul fay wax ko ba mu dégg ko mu xam ne li nga ko defal xam na ko xëy na dafa tële pour fay la ko rek waaye xam na ko foofu laa toll ak yéen waaw li ngeen ma defal yéen ñëpp yëg naa ko xam naa ko maa ngi leen ciy sant di leen gërëm ci suba ba tey waa dëkk bi ñoo nekk ak man ci kër ga ñoo nekk ak man fii loolu yombul temps dafa cher surtout ci jamono bii ñu toll nii kon maa ngi leen di sant di leen gërëm maa ngi ñaan yàlla mu defar ñu wax ju gàttal la waaye mooy li am solo maa ngi ñaan yàlla mu defar ñu bu ñu defaree dañuy daal di defaru rek defaru yàlla dara du ci des waaw loolu laay ñaan borom bi te d'après li ngeen fi dégg leer na ne ku nekk ci ñun da nga war a xoolaat sa bopp xool fi nga tegu
seet ndax foofu la am du foofu bu fekkee ne du foofu nit day am fulla ci boppam ñun ñii ñëpp ku ci nekk nee nga am nga sëriñ waaye diggante ak taalibe ak sëriñ ci waxtaan ñi ma jot a def ci dëkk bi nee naa leen yàlla kese moo ci nekk du leneen sëriñ mooy ki xam yàlla man koo xamle nangu koo xamle taalibe mooy ki xamul yàlla bugg xam yàlla ngir mu mun ko jaamu bi mu namm ci moom te jaamu boobu mu namm ci moom mënta nekk te xam yàlla amul kon sëriñ dafay xamle yàlla ku ci nekk soo demee ci sa sëriñ laaj ko yàlla ñoom ñoo ngi leen di laaj addiya ñoo ngi ñëw fii di leen naan sama tool ba ngeen di ci dem yéen a ngi joxe yéen a ngi joxe yéen a ngi joxe yéen lu ñu leen jox lan lañ leen jox kon ku nekk sa na nga laaj sëriñ sa yàlla na nga ko laaj yàlla diggante taalibe ak sëriñ lenn nekku ci lu mooy yàlla sëriñ bu la mënul yóbbu ci yàlla du sa sëriñ ci wàllu yàlla waaw sëriñ bu la mënul àggale ci yàlla laa wax du sa sëriñ ci wàllu yàlla ndax yàlla moom moo wax ne nañ ko xam balaa ñu koy jaamu xamal balaa xam bi mooy xam-xam xam-xam ñaari baat la xam ak xam bi jëkk mooy nga xam ko beneen baat bi mooy nga xàmmee xàmmee la xam-xam mooy liggéey ci àdduna leneen liggéeyul xam-xam kese mooy liggéey li koy firndeel mooy ku nekk ci ñun soo jëndee piis da ngay dem uuti ku am xam-xamu ñëw mu ñëwal la doo ko jox n'importe qui xam-xam ba nekk ci moom ngay jox ñëw wa du moom soo bëggee kër da ngay wuuti ku am xam-xamu tabax mu defal la kër xam-xam boo may kii li may laajte ci dëkk bi te mënuñu ma ko wax boog ñii ma ko laaj mënuñu ma ci tontu li leer mooy ana ban xam-xam mooy jaamu yàlla comme xam-xam mooy liggéey te jaamu yàlla liggéey la ana ban xam-xam mooy jaamu yàlla dañ ko seet ba xam ban xam-xam mooy jaamu yàlla yàlla wax nañu koy ne xam ma balaa kon xam-xamu xam yàlla moom mooy jaamu yàlla ndax xam yàlla mooy tax nga mën a wéetal yàlla te yàlla nee na keroog yawmal xiyaam mun na baale bàkkaar yëpp ba mu des bàkkaaru bokkaale te ku réeree yàlla bokkaale ko ku réeree yàlla ak koo munte doon di nga ko bokkaale soo firee alxuraan di nga wax loo yàlla loo xam ne du loolu la nam ma ci kàddoom kon xam yàlla mooy mbir mi kon ku nekk ci ñun li la war mooy nga dem uuti sëriñ bu lay xamal kan mooy sa borom ci wàllu àdduna sax yow soo juddoo nekk xale xamuloo sa baay soo demee ba nga nekk mag xàmmeeku di nga laajte sa baay ci lu wér gis nañ ko fii sax ci dëkk bii ku dem ba nekk mag xamul baayam di wër di laajte baayam gis nañu benn américain topp cosaanam ba mu indi ko Gambie ci temps esclavage bi donc loolu yàlla moo ñu bind ak bëgg xam nag fi mu yem mooy xam yàlla ku xam yàlla munoo xam leneen bëgg a xam moom la yàlla def ci ñun jumtukaay yi mu ñu jox sa bët yi soo gisee loo xamee lii gisuloo ko dangay naan lii lan la boobu lan la bëgg a xam loolu lan la bëgg a xam la soo déggee daal daan loolu lan la bëgg a xam moo tax nga kii ko soo mosee loo xam ne xamuloo ko dangay naan waa lii lan la bëgg a xam ci suñu mbir yëpp question boobu daf ñoo topp ci suñu dund ndek bëgg a xam rek kon xam mooy li wér te xam ku nekk soo nekkee ci daal da nga ciy bëgg a yokku ci xam sommet bi mooy xam yàlla donc ku nekk da nga war a góorgóorlu di xam di xàmmee ba baa ngay xamee yàlla xam yàlla boobu moo tax yàlla di wax ne na ngeen wuti xam-xam ba ngeen egg ci xam-xam boobu la xam-xam biy jaamu yàlla mooy xam-xamu xam yàlla maa ngi bëgg a sori te newoon naa duma ci sori nag. Man Seck ñu koy wax Saara moom moo ñu ko ji
te ñun ñëpp ku ci nekk ji na la mbokk ji na la fonk ji na la tamit xam-xam ku fonk xam-xam la sànq sëñ bi mu ngi ñuy xamal fële ca néeg ba ni Saara découvrir sëñ Moussa Cissé ci questionnement ci waxtaan ba doog a jébbal loolu day wane ne li ñuy wax rek ndax xam-xam toujours liy jiitu mooy questionnement ngay laajte di laajte ba am lu la doy te defe naa ne xam-xam yi ñu fi dégg sànq waxtaan yi ñu fi dégg sànq képp kuy jullit boo fi jógee di nga gën a xam ne yàlla rek kay yàlla di nga gën a également gëm yàlla di nga gën a xam également nan ngay jaamoo yàlla le moo jaamu sax léeg-léeg ku comprendrewul surtout tubaab yi mën nañ ko dévoyer de son sens ndax ñaari xeetu liggéey am liggéey par force wala liggéey di yaakaar fayeeku waaye même tubaab yi sax boo xoolee le verbe travail sax boo ko yóbboo ñoom ca fa mu sosoo contrainte daf ci am ci ñoom ba tax na lii kilifa yi wax fii muy croyance gëm yàlla bu lalee lépp rek jaamu yàlla yomb ndax doomu aadama bés bi yàlla sàkk di nga nelaw moment bi ngay dugg ci nelaw est-ce que xam nga ko di nga jékkee-jékki yeewu moment bi ngay yeewu lan moo la yee bi ngay juddoo ba bi ngay faatu sa xol bi mu ngi sa cœur mu ngi battre comme benn horloge montre deret bi di daw sa yaram yóor bi yàlla placé ko fa mu ko placé jël yax yu dëgër wërale ko yax yi gën a dëgër ci doomu aadama mooy yaxu bopp moo tax bu ñu la mbëkkee rek mu metti yàlla mi def loolu def ngay noyyi oxygène di génnee yàlla mi def loolu même doomu aadama sax mystère la doomu aadama sa boppam bu ñu ne la ani nit est-ce que nit mu ngi ci tànk est-ce que mu ngi ci bopp est-ce que mu ngi ci cër moo tax ruu bi ngeen gën a feeñal fii ne mooy nit te yàlla saa yu ko soobee mu rocci ko loolu defe naa ne jàngat la bu rëy ba tax na xam-xam yi ñu fi dégg yi ñu fi jàng tey dina gën a yokk sunu ngëm yàlla defe naa ne ñun ñëpp jàng nañ fi tey kon Saara Seydina Ousmane ñu ngi lay gërëm di la sant sànq maa ngi koy wax sëñ bi sànq nee naa ko kii sunu mag la sunu kilifa la xale yi xamuñu ko bu baax ndax bi muy nekk ndaw ñi mu maaseel xam nañ ko jàngale na engagé wu na comme citoyen liggéey na fi defar na fi ay doomu aadama formé na fi ay génération ba tax na loolu defe naa ne sunu sak la ñun ñi dëkk ak moom boo gisee mbokkam yëpp teew fii fonk ko xeebul kenn xale bi am 7 ans ak mag bi am 77 ans la yemale léegi dama koy gis ci garage bi fii mu jékki-jékki nga gis ko mu toog ak ay nit toog ak ñi fi ñuy jaayee café jéje nga jékki-jékki romb fale seen ko mu ngi toog ak benn maire bu màgget di waxtaan ak moom ku def ak moom 2 secondes di nga jàng lu bëri jëmm ju baax a ngi nii moo tax ñu ngi leen koy gën a dénk di sàkku ngeen ñaanal ko ñaanal njabootam ñaanal tamit dëkk bi ndax meeru dëkk moom bu dëkk amee jàmm rek nga am jàmm charge bu metti la ndax liggéey bi gën a metti mooy ngay liggéeyal say mbokk ndax liggéeyal say mbokk lu muy tekki da ngay muñ rek da ngay muñ rek dafa naa ne nattu bi yonent yi am li ñu daj ci kaw suuf léeg-léeg maire yi xaw a daj lu xaw a nuru loolu tuuti ci ay incompréhension ci ay wax yu ñagas ndax léeg-léeg di nga toog ba yàgg nga ne man de secteur privé ba ma nekkoon su ma fa nekkoon de kenn du ma xas kenn du xas samay wayjur kenn du xas samay rakk kenn du xas samay mag kon ñooñu ñëpp dama la nga leen di amel àq ci sa engagement citoyen boobu nga am ba tax na lu metti la lu méttee métti la te dëkk bii gisuma lu ma jaral ak ku ma jaral
ma defal la li nga bëgg te muy loraange ci dëkk bi. ci régime laa bokkoon ba may nekk ci régime boobu àdduna dox na ba ñu génne ma wàññi samay ndombal tànk ci biir régime boobu. bind naa téere sax am lu ma ci cof tuuti mais doo wax lépp ji ñu dana waram xel. gisuma lu ma jaral ci kaw suuf si nga xamante ne su ma génnee àdduna foofu lañ may foofu laa fas yéene ñu denc ma fa. gisuma lu ma jaral ci kaw suuf nit daraja boo mënti am nga jaral ma man nangul la wala ma defal la luy lor suma askan. billaahi wallaahi wal kitaab. pour wax lan pour wax ne àdduna dara saxu fi gëm yàlla rek am solo. sànq kilifa bi ci waxtaan bi feeñal na ko. bàmmeel sa ndey bi la gën a bëgg boo ko jiitoo dina jooy waaye est-ce que dina la gunge ci bàmmeel ba du la gunge. ba tax na dañu delloo lépp ci yàlla boo delloo lépp ci yàlla sa wax dina rafet di nga sedd lu bëri di nga sedd sutura di nga sedd lu bëri ci jëf ci comportement. ba tax na jàng naa fi tey lu bëree bëri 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 kon Saara sëñ Ousmane bëggul nag ñu koy wax sëriñ waaye ku la sut lees rek ne ko njool mi nee naa ko sànq ci biir néeg bi fële bu dee ci mbokk gi yaay suma kilifa bu dee ci xam-xam gi yaay suma kilifa ndomb bu meer bi ndomb bu ndaw la rek temporaire la rek mais àdduna moom du dox mukk ba duñ la xoolee bëtu référence ndax sunu mag nga sunu grand nga sunu kilifa nga kon sëñ bi ñu ngi leen koy gën a dénk kàddu gi du bëri lu dul sant leen gërëm leen sant leen gërëm leen ndax imaam yi fi toog ak ulema yi fi toog li leen fi téye xam-xam moo fi feeñ te xam-xam boobu ku nekk ñun ne ko jëriñu yàlla sàmm sunu réew yàlla sàmm Sénégal ba ñun ñëpp ñu tal ko yàlla sàmm sunu réew ci àdduna bu jaxasoo bi nga xamante ne fu ne la xale yi di connecté woo lu ne la xale yi di gis xale yi ngi ci TikTok ñu ngi ci Facebook ñu ngi góorgóorlu ci yar bi Facebook di yar wala di yaree neneen ak yu mel noonu kon nañu yàlla sàmmal sunu njaboot kàddu yoo daal laaj doon wax bi may ñëw maa ngi ànd ak sama adjoint Malick Pouy ak conseil municipal yu bëri waaye jàpp leen ne rek mbokk moo ñëw mbokk jullit moo ñëw te li ngeen doxalee nii dafa am solo jiital conférence bi waxtaan lépp ku nekk root ci lii daal vraiment c'est très original te incha allah dinañu gën a fasante kóllëre à travers jëmm ji nga xamante ne mooy Ousmane Seck di Saara asalaamaaleykum wa rahmatullah. moom la Cheikh Moussa radiallahu taala anhu woote di ko def ci jaam nga xam ne bu xasee am lépp luñ sant jullit boobu bu ko defee dees na ko ci gërëm mu jóge ci boromam. xam-xam boobu nit mooy am yittey wuti ci ko ak koo mën a doon ak foo mën a bokk ndax damay wax ne réew mii ñu dëkkee di réewum Sénégal tarixa bu mu mën a doon ña fa wuyooy taalibe bu dee ak juddu la am na ku nga xam ne kay xalifa ba ak ku mu mën a doon am na taalibe bu nga xam ne buñ ko delloo ci cosaan taalibe ba ëpp ko ab juddu ba pare ñëw sukk raam nangul ko bu dee kàttan la tool ya ngay wootee ab liggéey ña fay liggéey biir na la ñoo la ëpp kàttan yow sëriñ ba ñu nangoo jël seen doole dugg ci say tool xitmaal la bu dee alal la am nga taalibe bu nga xam ne la mu yor ci xeetu alal moo la ko ëppale yow sëriñ ba lu mu yëg ne sa soxla la mu mën a jël ci alal jooju jox la loolu yàlla képp moo war a doon fay ga noonu moo tax Cheikhina Ahmadou Bamba wax ne waxta bir rijala xabla soxba wala tusaahib umran aw zaarahba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul dafa wax ne ab sëriñ yombal nañ ko te yombul ndax am na ñu nga xam ne liñ takkee ab sëriñ diw doomi diw la loolu yow yaa ko wax ndax lislaam doom diw doomi diw a ciy dox déedéet diw ci askanu diw la bokk yow yaa ko wax ndax lislaam ci aw askan la indi déedéet al ilmu huwa al imaamu xam-xam mooy njiit ci diine kon bu nit ñi bàyyee seen askan yi bàyyi seen judd yi bàyyi seen i moyen
ka ñuy jublu war nañ fekk mu doon nitu yàlla. moo tax Cheikh Ahmadou Bamba wax ne na nga saytu ki ngay àndal ci yàlla balaa ngay ñëw di jaayante ak moom, ndax nit dafa am fu mu moom ci boppam am fu mu moomul ci boppam. gis nga ki joxagul boppam kookoo moom boppam, waaye ki dëggu te joxe boppam moomutul boppam. nit ci lim jeexagul moom na ci boppam, waaye keroog boo jeexee ci mbir maa la moomutoo ci sa bopp. léegi diggante bi dox ci réew mi nañu xool ñi jógee ci seeni ëtt, ñi bàyyi seeni waajur bàyyi seeni askan dem wuti yàlla, ndax au retour ndax ñëpp indi nañ lu nit xam. réew mi defoon nañ fii am pénc, xaw ma assise nationale lañ ko tuddee woon, xamu nañ ko tuddee, waaye ndax jotu tey turux yi nga xam ne 95% ñi dëkkee réew mi dañ ne ay muslim lañ, ay jullit lañu. sufiyanke yi yàlla defoon ci ñoom ñu doon jàpp ay wëyu di leen def ay wëliyu. sufiyanke yi ñoo baaxoon fekk ku réer ba sànk ñu defaraat la ba nga doon kéemtaan ci jamono. ni yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam fekk woon ay ceddo yu réer bay jaamu xërëm, am sañ-sañ bay jàpp nit di ko rey ci te duñ ko teg fenn. mu mën a fóot ñooñu defar leen ba taqwal ilaahi zahiran wa baatinan di dund ci ñoom. Cheikhina Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul fekkaat loolu fii ci réewum Sénégal. buur yi nekk fii, gelwaar yi nekk fii, jaayi doole di folote fépp ci réew mi. sëriñ boobu jàpp ay ceddo ñooñ kon démb fóotaat ba ñu set wécc defaat ci ñoom til nuur ñoom nuurul liimaan, def ci ñoom lislaam, def ci ñoom lixsaan. waaye tey buñ xoolee ca ñoom jamono ji sëriñ bi wootee mooy Cheikh Ahmadou Bamba ak góor yàlla yi woote woon ca xarnu bii ñu génn, tey ni sénégalais amee ay doom buñ xaymoon nit ñi doon dund ci jamono jooju ak nit ñi am tey, nit ñi fulu nañu. kon lu waroon a am mbaax gu fulu, waaye ndax li nekk ci réew mi mbaax gu fulu la. te moo ne bu dee muridi la Cheikh Ahmadou Bamba woote na, liggéeyam ay nit ay maasan koy wuyu. bu dee tijaani la Cheikhu Tijaani liggéeyam yegg si na fi, maam Alaaji Malik Si woote na, Cheikh Alaaji Ibrahima Niass woote na. bu dee xaadiri la Cheikh na Cheikh Saad bu liggéeyam yegg si na fi, muy liggéeyam Seydi Abdul Xaadir Jiili. waaye au finish sufiyanke yi modèle bi ñu doon génn mooy nit ku defaru al insaanu kaamil, ndax mooy génn léegi ci ëttu sufiyanke yi. ñun dey suñu kilifa muy Cheikh Seydina Aliou Cissé dafay faral wax kàddu ne du yell ci nit ki mu defar biiram ba ne yàllay kese laa, te boo ko yére ci bitam diineem jam ko. moom mu ne loolu day bokk ci digalam. wala nit ku nga xam ne bitam ba defar na ko ba boo ko tegee ci penc mu julli di daje ñu ne jullit baa nga, waaye boo demee ci biiram doo fa fekk tawhidul ilahiyya. Cheikh Seydina Aliou Cissé nee na boobu it gënut, waaye nee na am na bu gën a garaaw boobu, mooy nit ku nga xam ne biiram ba tawhid nekku ca te bitam ba tënkuwul ci diine. te bëri na ci suñu réew de, billahi lazi la ilaha illa huwa, bëri na sénégalais bu nga xam ne lim dese ci diine mooy benn bu tarxisee àjjuma jot mu dem julli ci, wala tabaski jot mu dem julli ci, wala korite jot mu dem julli ci, gàmmu jot mu dem, wala màggal jot mu dem. waaye booy wër jullit au vrai sens du mot doo ko gis. ndax jaamuwut yàlla, nekkul abdullahi, benn xaalis la topp di ko jaamu. am ñu nga xam ne romb nañ ko xërëm la ñuy jaamu, te au finish dañ ne ay jullit lañu. te li ci gën a yéeme ñooñu ñëpp nag ñi ci ëpp koo ci fëgg am na ku mu joxoñ ne kii mooy sama wasila. waaw sëriñ si ñoo mënatul a faj wala malade yee nanguwul faju. jamono moo àgg ci nit ñi nañuy xool li amal njëriñ jullit bi ñu koy laal. am na ci taalibe yi ñu nga xam ne la ñuy feeñal du seen kilifa, bari na. tey am na ku nga xam ne murit lay feeñal. Sëriñ Tuubaa am na kàddu yu mu waxoon, ku ñëw ci man ngir koom ak saayir dees naa la ko jox, waaye sama baatin day delsi.
am murit bu nga xam ne Moussa Ka nee na su ñëwee Touba dina mel ne waa Touba waaye ab diir bu génnee Touba moo raw kooba ci foo ko mën a fekk. loolu lan lay feeñal mooy nit ku defaruwul. man talabal wusulu lil jalil fal yaxtasim bi sunnati rasul. sëriñ bi dinay wax ne moom Cheikh Seydina Alioune mu ne yàlla borom bi subhanahu wa taala këram lay mayee waaye ndollent neewut ci lu dul ëttëb yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam kër yonent ba lay dollee. kon boo fa gàntalee yow kër googu nooy dolle koo naka ngay dolle koo yow jullit bi. waaye yemul foofu de Cheikh Seydina Aliou nee na yàlla kër iblis lay xalage. kon bu naxante amul képp kuy wuyoo ne góor yàlla nga wisital sa bopp ci ñett yi foo ci ne ban kër nga ne. kon jamono ji buñ ne jamono ji yàqu na aarif ba déedéet daf ne jamono moom nam meloon ba tey asamaan sii moo fi newoon ci suñu maam aadama ba fii ñu koy waxee. suuf si fi nekkoon it jant bi fi newoon géej gi nekk fi jaww ji nekk fi noor ak nawet di fi am depuis aadama ba fii ñu koy waxee musuta manqué ci kaw suuf. jamono ju nekk nag dina am benn minorité doomi aadama yu nga xam ne dinañ defaru ba yàlla doon seen borom. te Seydina Aliou nee na yàlla moo bind ñëpp waaye ñëpp duñu jaamu yàlla. bokk ci mbindeef yi ak bokk ci jaamu yàlla yi bokkut. yàlla fam lay fekk ba reconnaître ne sama jaama ngi nii kooku day am tawhidul ilahi. te loolu pour mu am force nga nangu am kilifa waaye force nga daje kilifa gu mat kilifa. waa ku jug doon wuti kilifa nag dajeeg iblis moom foo jëm. te bëri na tey ku toog kaalawu billahi lazi la ilaha illa huwa boo ko ak iblis ngay dajal. parce que al ilmu naafix doo ko fekk ci moom. xam-xam bëri na Cheikh Seydina Aliou nee na xam-xam nee na xuus ci àdduna waaye bi jafe mooy ilmu naafix mooy xam-xam bi lay jëriñ. kon ki jóg di wuti nitu yàlla mën nga fekk nit ku yor xam-xam bu ne waaye bu yorul ilmu naafix ba fa du moom. jëf ñépp a koy def ku yàlla may ñaari tànk nga yor ñaari loxo bopp sax ci yow di nga jëf waaye ndax la ngay jëf amalu saalix la. ndax jëf ju ñu gërëm jëf ju sell la. yoon yii ñu jaar ba ñëw fi chauffeur bu mënta doon di nga teggante code de la route ci dawal ba àgg ci dëkk ba nga jëm ëdëbul mardiya ndax teggin yi nga yor teggin yu ñu gërëm la ci xadarab yàlla. dama ne woon awliyaaw yi ñoo doon fekk ku réer ba nekk ci géeju lëndëm yi ñu jëlee ko foofu yóbbu ko ci leer suñu borom ba mu gën ba bokk ci awliyaawullahi yi yuxrijukum mina zulumaati ila nuur. waaye nag na alxuraan wax ne mina nuur ila zulumaati it am na de ku nga xam ne da ngay ñëw ci wooteem nitu yàlla nit ka daj ca lu ne ci yàlla su fi yankewu xiif ci yàlla mar ci yàlla dégg ay tuuma ci yàlla ba koy am ngërëmal yàlla nga koy wuyu ko bu ne penku la yow nga ne sowu la bu ne ci kaw la nga ne ci suuf la bu ne daa weex nga ne daa ñuul. loolu maqaamaay doon naa fekk ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay wecc ba jullit yëpp dajaloo am na jullit bu nga xam ne naa fekk la ci biir kuréel ba. yéefar ba dafa nangu ne moom gàntal na taxawee ne fële mbiram leer na waaye ki doy waar mooy ki ñëw ne man maa ngi ci biir te suñ ko digalee du def suñ ko teree du ba. mbokki taalibe yi sëriñ bi nee na ku bëgg a jëriñu ci yàlla da ngay am kilifa. da ngay am kilifa ni ko Cheikh Moussa waxoon da ngay joxe sa bopp waaye boo noppee da ngay bàyyee sa bopp ak sa kilifa ginnaaw ba nga tànnee kilifa ga. ndax mbir mi kat amul naxante benn li ngay feeñal ci dawlatul xaq la bokk wala li ngay feeñal ci dawlatul baatil la bokk. xisbullahi mooy feeñ mooy manifesté wu ci yow. wala xisbu seytaane mooy manifesté wu ci yow te fa la budda dina am ku lu feeñ dina am lu folate it. kon mbokk jullit yi
mbokku taalibe yi kàddu gi li fi jot a wàcc ñu déggu ko fi mu jóge ci kilifa yi jiitaloon kàddu gi seen kàddu de mat na sëkk. law shukuri dahra bin nafsiya wa kaana li bil busharil mardiya wa sallatil qudrat wal irada lima uhibbu wal ali arada hakama zul ilmi wa zil hayati bima yusafi abadan hayati ilayya qada samu wal basaru ma rumtu min al muna wa duri surima li qada sul kalami zikruhu al hakim wa kana li ma qaba an kulli akib madalina sil qadir al murid sirr bihi lam yanhuni al marid hafiz alimun wa ayin kulliya min al manazimi wa man dunya fada samihun wa basirun nafsi min kulli man qabla ghibu hafsi walil kitaba mutakallimun jazab wali yadi wali fuadiyan jazab zilli daimun bila muhani bil manawiyati wa bil mahani zilli daimun bila muhani bil manawiyati wa bil mahani